Serigne Abdourahmane Lo wala Serigne Ndam Abdourahmane Lo buñ ci wax rek Serigne Abdourahmane Lo nekk doomi Serigne Mohamed Lo wayjuru mu jigéen di soxna Mariama Seck. Serigne Abdourahmane Lo ci bisub altine la feeñ jamono ci weeru gàmmu 1852 wala 1853 ginnaaw bi mu tollee ci war a jàng ñu jàngal ko alxuraanul karim bam mokkal ko bam ca noppee mu daal di jàng xam-xam bokk na ci alfiya ibnu malik ak alfiya ibnu buna. jaar na itam Patar jamono yooyu Serigne Mor Anta Sali moo fa nekkoon foofa it jàng na fa téere yu baree bari. Serigne Touba it jàngal na ko Mawaahibul Quddus ak Mulayyinu Sudur. jaar na it Njaañ dafa jàng lu mel na tajwid ba Serigne Mor Anta Sali bàyyi ko Patar daa di sanci Mbàkke Kajoor. Serigne Abdourahmane Lo fekk na ko fa. ginnaaw njàng mi mu jóg nag fas yéene jàngale ci nekkook Serigne Mor Anta Sali ba bi mu fa jógee dafa gën a siiw ci njàngaleem alxuraan waaye njëlbeenam daan na jàngale xam-xam daan na bind itam daan na wax nag li tax taalifuma lu bari mooy xam gi ma xam Cheikhul Khadim. nii nag la saxook Cheikhul Khadim ci Mbàkke Kajoor di jàng ak di liggéey di yalwaan di toroxlu ngir jëmmi yàlla di jàngale am fulla bari pasteef taxoo lool ak Serigne Touba. dëkk bu Serigne bi mos a sanci ànd na ko ak moom mu nekkoon ku bari yërmande lool moom Serigne Ndam Abdourahmane Lo rëyoon ak jaayante. li koy firndeel mooy ba ko Serigne bi gërëmee dafa ne ci moom lay toog. ba ko Serigne bi laajee loo bëgg dafa ne buñ naree mbugal benn murit ëllëg nañ ko jox dooley malaaka mu deeku mbugal mi. booba la ko Serigne bi digal naafila kaamil ci ñaari rakka. la ko jiitu nag daan na naafila kaamil waaye ci ay rakka yu bari. am na ñu wax fukki rakka ak ñaar ci njëlbeenam ginnaaw gi mu di ko def téeméer. Serigne bi doyloo woon na lool xelu Serigne Abdourahmane Lo ba tax na daan na diisoo ak moom. dafa doonoon ku mënoon a toppatoo ay mbir mën a toppatoo ay ndonga lépp lu mu war a def daf koy def canam gën a rafete canam gën a jàppandee. mu doonoon ku set ñeme dëgg doyloo alxuraan lool sàmm lool boole ci am kóllëre lool ba Cheikh Ibra génnee àdduna téeméeri kaamil la ko jàngal. ba sëriñ bi nekkee ca géej ga ñam yoroon ñu ci ëpp mokkal nañu alxuraan. sëriñ Basiiru Mbàkke nee na mësuma gis ku ko gën a barkeel am njàngale. sëriñ Abdourahmane Lo ci lii la sax boole kook ñeme naafila di toppatoo ay gan di sàmm ñiñ ko dénk. ba muy nekk ndaam moo daan jiite ca jàkk ja tegu woon ci siraata mustaqim dëddu jàmbaare am fit dëggu. fa Daaru Salaam ba ko sëriñ bi di sàkket loola ko wax ne ko sa tànk foo ko teg ku fa teg tànkam du tàbbi sawara. am na ay bayit yu ci sëñ Musaa Ka def ba mu koy marsiyal. Serigne Touba daf ko fonkoon lool ba tax na seeni njaboot jaxasoo cib sëy ak i pas-pas. Serigne Touba newoon na Serigne Abdourahmane Lo murit saadix la te ku jeex tàkk ci moom la. newoon na bu ñu bari meloon ne moom kon dinaa noppalu. gërëm na ko ba tàyyi di ko wax ak di ko bind. mboolem seex yi fonkoon nañ ko ak di ko tudde doom. ci atum 1943 la wuy ci boroomam ci weeru Saabaan. Serigne Mbàkke Buso moo ko jullee doomi Serigne Touba yi ñoo ko rot ci bàmmeel. yal na yàlla fayal ñu Serigne Ndam Abdourahmane Lo te taas ñu ci barkeem Cheikhul Khadim.